Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh mbokki daara ji ñu leen di nuyu di leen ziyara di leen ñaanal jamm te diko sakku ci yeen yalla na yalla defal ñu jamm te defal ñu tawfiq kon ñu ñow ak yeen ci sunu darsu makhaliqun niran dem ñi ngi won ak yeen señ bi doon leen limal juroom ben yi nga xamni mën ta ñak ci koy xamlu dafa war koy xamlu mu nekk ca mune baje ndek moy nga meuna muñ ab xif mune baca ñaarel ba moy sa togaayu xam xamlu jotaay ba ngay tok di xamlu nay yag manam da nga melni gayde ci meuna muñ xif ta melni manam ciili ci meuna yagal sab jotaay baxoñ ci meuna yagal sab jotaay mune ta nga me nga xir ni ak kalbu ci la muy sakku tu tayit nga lewet ba melni mous mune bako juromel moy nga saxal sak mu bako juromel moy nga saxal sak mu anin nisaay ci jigen asfari fati ñinga xamni ñoy wëlbeuti alhimami ay yitté mune ka sabré khinzirin ni mbam ku mané muñ bila tahammumin ci lul ak yitté wo mune sadi soa bako juroom bennel asabru moy muñ ala zullil bad ala zullin ci toroxtaangé abat faawu mune sabra himarin ni mbam sof di muñé mune fatlo bo na ngeen sakku bizi ci arrasat njub kon juroom ben yoyu moy juroom ben yi nga xamni neena kep kuy xamlu dang ko wara salo mana muñu xif ni gaynde mana yagab jotaay ni baxoñ mana xir ci li ngay sakku ne ab kalbu lewet ba melni mous mune tay moytu jigen ni tay muñ jigen ni mbam xox mune bako juroom benel nak moy toroxtaange nga xamni mom ngay dacc ca dara ja choona lañ lay tek nga man ko yenu ni mbam mune na ngeen sakku lolu na ngeen ko sallo ngir ngeen am ak njub mune wa hadhi shurutu mune sarti yi nak la tuhassalu de fuko meuna am ila bi kaddin ludul ci sona wa ci hadin aku farlu yahsulu lañ koy amé mune wa maw wa muwajihat rumo na ngeen sakku jihad an nafsi xex ak sen bakkan ya ikhwani yen mbokk yi mune fa lakum ñel na len bu boba xadan ëlëk bi ci xex bo ngeen di xex ak seen bakkan aljinanu aljana mune man lam yakun kep ko xamne nekul mujahidan di aji xex ak li nafsi ñeel bokkanam fa inna wanaka mom la yahtawidu laq fawaidan ay njariñ mukk mune wama yudim kep ko xamne dafa saxo ala jihadi nafsi xex ak bakkanam mune fa faizun kuy taxela indahu lul ramsi manam jamono ba muy wacc ci bammel mune wa in saraftum su fekke da ngayena wolbati seeni mbir da ngayena du moyu anil ilal jihad da ngayena wolbati ko ilal jihad jëm ci jihad di xexa sa bakkan mune faqadi mo na ngayen jital dalan aji tektale jo xamni minal aadi mo lay wax taxay non ya wala da'an mune faqadi mo na ngayen jital dalan ñent minal aadi ci non ya wa huwa mom la amri ya ginna ci sama dundu al jihadul akbar moy jihad ju magi kama nit nga xamé ni atana lañu dikke bi ci mom al khabaru khibar bi muni nafsan moy sa bakkan ba dunyan ak aduna suma shaytanan top shaytan la ayin ka dikke ñu rebb muni hawan banex fa kulluha yeb muni adduun ay non lañu ya xamni la yalin duñu massa bayyi massa noy
léegi léegi ñal na képp kenn si ñun képp kenn ci ñoom ñooñu si ñun ab kaso buñ koy tëje wasilaahun ak ngànnaay goo xam ne yoclamu xameef na ko mu ne fa arxil woowu na ngeen leen dugal wa kassir na ngeen leen dugal ca bàmm ca kaso ba wa kassiroo ta ngeen damm ngànnaay la mu ne fatas la moo kon da ngeen mucc mu ne fa naf sa bakkan bil jooci fawiil ci xiif bu yàgg mu ne tas tusjanu lañ koy tëje wa maa lahaa déddi ñeel ko xaydun ay jéng siwaahu lu dul moom yoclamu yoclanu boo xam ne def na ko biral mu ne amma silaahu ha daal ña mu ne bu fekkente ne ngànnaayam nag allazi ga nga xam ne xat tamnaau selay teree bii ci moom almutia aji topp yàlla ji min hudan ci njub mu ne fasiqun mooy regg mu ne wasiñnu sayn wasiñnu duniyaa mu ne kasub adduna na kasub adduna uslatun mooy beru bi ilmin ci sàkku xam-xam soo amal ak jafe sa xam-xam li was ci mooti ngir jëmmi aji joxe ji alfahmi mu ka nga xam ne moo joxe ak dégg amaa silaahoa ndaal ngànnaayam la si ba nga xam ni bii ci moom tabii du lay alage foofu moom almuxaalatatu mooy jaxasoo fi xayri mufiit ci lu amul njariñ mu ni wasijnu saytaane kasub saytaane nag bilaa xilaafin ci lu amul benn wuute mu ni zicrul ilaahi mooy tudd yàlla almaaneu lmuaafi almaaneu ka nga xam ne mooy aji tere fexey saytaane almuaafi mooy aji jàmmale ci fexey saytaane kon nag comme la limine juróom benn yooyu ba pare daf la ni sarte yooyu day kenn munu koo am lu dul nga sonn te farlu su boobaa la nga ko am mu ne na ngeen sàkku di xeex ak seen bakkan yéen samay mbokk mu ne bu boobaa di ngeen am àjjana ëllëg nee na képp koo xam ni waaw mu ne képp koo xam ne xeexuloog sa bakkan mu ne doo mën a am mukk ay njariñ nee na képp ko saxoo tamit di xeex ak sa bakkan parce kooku day bis bu wàccee ci bàmmeelam dana fa fekk ak texe mu ne su fekkente ne da ngeen a wëlbatiku jëm ci jihaat nag na ngeen jiital ñeenti noon yi mu ne ñoom nag maa ngi giñ ci sama dund ni xeex boobu mooy xeex bu mag ba noonu laa ñu xabaar ba dikkee jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñeenti noon yooyu nag mooy bakkan ak adduna ak sheytaane ak bànneex mu ne ñoom ñëpp rek noon lañu yoo xam ni duñu mas a bàyyi saa ñu nu melee ne ku nooy rek ngay ut beneen pexe mu ne képp kenn ci ñoom ñeent ñooñu tamit am na kaso buñ koy tëj am na ngànnaay lu muy xeexee mu ne kon kenn ku ci ne su ngeen bëggee mucc ci moom na ngeen ko dugal ci kasoom ba ngeen ko war a tëj te damm ngànnaay la nga xam ne moom lay xeexee kon nga mën a mucc ngeen mën a mucc mu ne bakkan nag maanaam kasoom mooy xiif bu yàgg mu ne amul beneen jéng buñ ko mën a jéng lu dul loolu mu ne ngànnaay li nga xam ne moom lay xeexee nga xam ne ci lay teree nit mu topp yàlla ci lay teree nit ak njub mu ne loolu lay mooy regg bu ëpp di regg foo toll mu ne àdduna nag ab katoom mooy di beru goo xam ne nag day ànd ak ku xam ak jëfe la nga xam mu ne ngir jëmmi sa boroom mi nga xam ne mooy joxee ak dégg mu ne ngànnaayam li nga xam ne moom lay xeexee nag nga xam ne ci lay alage képp koo xam ne moom la jàmmaar lool mooy jaxasoo bi ngay jaxasoog nit ñi ci lu amul njariñ mu ne si kasab seytaane nag ci lu amul benn wuute mooy di tudd yàlla rek foo toll yàlla mi nga xam ne moom mooy mën a dàq seytaane te moo ñu ciy mën a jàmmal ci noon yooyu kon dañoo yem foofu ba ëllëg rek insha allahu taala ñu jàll ci ñu ca des insha allah jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.